أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار الأثيم يا أيها الشيخ أهدرنا بهذا المحضر والتعطف بنا تاتي لنا بسم mbokki gannaaw mbokki daara asaabu cheikh des nañ ci daara ji ci bindab Seyda Khadijatu Diouf ci lettre misri bi ci xatam fukk bi ak juróom-ñaar 17 bi misri moom lettre bu jëm ci fu mu jëm rek mën nga caa fore ay njëriñ moo tax bii mi ngi ko jëmale ci mbokk yi alhamdulillah al aqawayni ñi nga xam ne ñaari mbokk lañ hamdu ak lillah al aqawayni as-saqiqayni ñaari mbokk la yoo xam ne ñoo mbokk ndey ak baay as-sadiqayni ñaar ñu dëggu as-siddiqayni ñaar ñu dëggalante cey kon seetal ñamuy wax ni mooy ñan waaw man li ma jaar kenn ka jigéen la kenn ka góor la mu tudde leen ñaari saqiqayn xëy na ñu ne tax li biir kan la misri Mariam ibnu Khalifa wa ibnuhu ak doomam Abdoulaye Rabbani waaw léegi yaay ak doom nga ne ko ñaari xarit yu bokk ndek bàyyi moom Mariam ibnu Khalifa wa ibnu Abdoulaye Rabbani ñoom ñaar laa nuyu ñuy saqiqayni wala mooy saqiqatin saadiqayni siddiqayni cey ñu am melokaanu dëggu ñu dëggu dëgg la asalaamu aleykum yal na salaam tegu ci yéen ole asalaamu aleykuma mooy aleykum wa rahmatullahi ak rahmatullahi ba wa barakaatu ak barakaatullahu ba yal na tegee ci yéen ndaxte ñett yooyu kum nekk caw immunité bii ñu doon wax am nga ko ñett yii mooy assurance boo xam ne kum nekk caw am nga assurance tout risque ndaxte ñun dañu nekk ci place bu dansé mooy lan place bu àddina bii ñi ngi jaxanoog seytaane jinni ak nit yi te ñoom la ñuy xaylante gontante jëflante maylante demlante dikkalante xewlante yépp nga nekk ñoom da defalante ñoom yii mucc am la benn tas boobaa da nga am assurance jamono bii ñu toll ku ne mucc na kon ñett yi moo la assuré yàlla may boobu assurance lii moom la xaaris neuf xaaris lii la lay ñaanal moo ñetti salaamu ak rahmatu ak barakatu yépp nag laawoo leen moom nag kenn moomu ko moo tax ñenn ñi buñ bëgg a jël nag salaam mooy diw rahmatu mooy diw déedéet benn diw rek moo dikk de salaam de rahmatu de barakatu lan laa bëgg nag loolu nag moo tax taa yoo xamante ne xamuloo tawilul xàq foo demee ci xàqaayiq da nga daanu foo demee ci maarif da nga daanu foo demee ci masaayir da nga daanu foo demee ci hadaraat da nga daanu foo demee ci aalam yi da nga daanu foo dem rek da nga daanu ndax lan départ baa baaxul ndax taa yoo demee ba lii nga fekk place
nga fekk fa groupe nga ne yàlla mbooloo la rek yàq wala kenn ci mbooloo mi yàlla rek yàq yàlla ba mu nekk ci yàlla am nga du fi dikki fi benn yàlla du fi amat yàqam foo ko fekk nag ci sawaat yaag ci asaraat yaag ci abadaat yaag ci xaqaayiq yaag yépp foo fi dem kenn nga fi nekk ci keneen ko di jox mukk kon nag bu salaam ak rahmatu ak barakatu nekkee rek da nga am assurance soo bokkalaat ndaxte assuré boo ko déggee ci nitu yàlla mooy dootoo mën a te mooy yàlla dootoo mën a teggeeti sareet kon nag ki nga xamante ni mooy ñoom gaa yi ma wax ñu wax moom wasaana ilaahi nafsa dahriya la ura amilu ila ma laysa fi tar ijaay assurance nag doo ko jëlee ci ab yonent doo ko jëlee ci ab wali yaa ngi ko jëlee ci la wasaana assurance assuré na allahu yàlla moo ma defal assurance wasaana ilaahi nafsa sama nafsu bi la ma laaw ko assuré nafsa ak daxara fekk àddina sama daxaw laa ura amiru ila ma laysa ma jeng jëm ci loo xam ne sareen daf ko tere sama bakkan su ko bëggoon mënu ko mukk loolu nag bul foog ne kenn ko wax moom doon ko mokk moom boo demee ba góorgóorlu ba am assurance wu salaam ak rahmatu ak barakatu rek yow dugg ci biir assurance boobu kon nag woomaa seen naa joguñ wala xam ne ngir sant yàlla cant laaw moom cant ñun day joguñ fii husnin ci rafet ilal insaani jëm ci gën a rafet ak rafetal xam nga rafet ak rafetal nit ñëpp rafet nañ waaye dafa am ñu rafetal ak ñu rafetal ñun nag dañoo nekk ci rafet ak rafetal raxma surofil hisiyati ànd ak nag ñu ngi ci ay changement wu ay yëg-yëgi bi maanaa ay ñàkkati ay feebar xam nga léegi feebar du problème ñàkk du problème ñàkk ngëm mooy problème waaye feebar bu dikk fekk na si ngëm ngoo ko ëpp doole fuuf su ko recevoir def naan ko toogal fële yow da nga doo jóg sa bopp mooy jëm lu loxo def loo mën a ko dëngal man lii loxo defu ko de ki ko def kenn rek la loo mën na looloo koy déglu loxo mënu ko dundee léegi nag ma asaaba ngay jàng yow lu la yàlla dalalee lu la yàlla dalalee bu ñu ko ci alxuraan nga delloo kon nag fii ngay fixé yow lii nag mooy min husnin ilal ihsaan même bu fekkee ne dañu am problème hisiyati wal maanawiyati ndaxte yëg-yëgu hisiya mooy yëg-yëg boo xam ne mën nañoo xool tey sa nopp bi néewi na wala sa bëri dafa xonq wala sa nangam loolu mooy soppeeku yëg-yëg maana yi mooy lan xel mu jaaxle xol boo xamante ne am na problème métti wala naqar yooyu mooy supermek maanaam asamaaniyati wal maqaad la ilaha illallah waaye arab yi ñoo dégg arab ndax boo demee yëg-yëg ya ci makkaan yi yaa ngi lay dal maanaam yëg mooy place mooy histoire bu dikk dal ci sa saayir maanaam yaa ni mooy sama yëtti mooy yiy daw ci saman xam nga ne ruuxu ak xel ak xol ak nafsu fu ñu daw ci saman loolu bu ci fekkee ne moom itam problème am na ca ak luñ dikk métti biit ak métti biti yàqal ñu ngi ci minal husni ilal ihsan wa baada salaam gannaaw bu ma waxee ne maa ngi wax salaam alal hadrati ca pay wala mutaaliqina ak ñu aju biha la ilaha illallah bi firi moo foog gannaaw ba ma jëlee sama salaam adressé ko pay bi ak ñi nga xam ne ñoo péyoo pay bi daara ñoo dëkk ko ca pay ba daay su xóoti taalluqi ca kem doole nañ ajoona
bi maanaam kenn ku ne na nga ajoo ca toogaay sa jataay na nga toogee ca dëkk ngëm nga ndaxte ñii mën nañoo nekk ci dëkk bi mais seen dëkk ni nam calmé ñeeri seen dëkk calmé maa ngi nuyu kenn ku ci ne kenn ku nekk nag sa kem na nga ajoo ca pays bi fa ina ñun nag nan la bu ñu ngay sant ñu ngay sàkku axbaaraha xabaaru pays bi wa axbaaru kum ak seen xabaar ndax ñun ñaar mu ñu teqale ko pays ba taxawaayam ba ak seen taxawaay loolu mooy ñaari xabaar yi wa kayfa seeti ak nan la wér ga demee ak lan wa samanil maadi ak li nga xamante ni mooy njëg ak maanaam wala jamono yi maanaam matière boo déggee matière maanaam bu ñu ne maadi mooy lu ngeen bi maanaam seen wér gi ak seen dundee gi li ngeen di dundee loolu laa ci laaj wa matee taaqakum taayoo taaqaqtum taayoo xam ne dëggal ngeen alxaajata xaaja illaa ji ci ñun taayu ngeen dëggoo ne am ngeen soxla pour ñëw ci ñun falaa yataaqaru bu yéex anaa ci ñun alxabar ba maanaam bu ñu ko yéex a jot nañ ko gaaw jot taayu dëggoo ci yéen ne soxla ngeen ñëw ci ñun bu leen ñu ko yéex a wax bu ñaana falaa yataaqaru alxabaru raxma ma sabaqa ànd ak la paas woon si kuro tuddam bi maanaam mooy ngànt yi ak lu ngànt ba am rek bu ngeen bëggee ñëw nañ koy waxaasa lii nag jaabun tontu loo ñel ko asbaabun ay solo mu ne li ma leen wax ne tontu la tontu bi nag dafa am ay sabab asbaabun minaa quwatu jaayatu akabiri mooy doole yi ootey kilifa yi ilaa na tijaan yi naka ñoom dañ ne tijaan yi na tabaqatun kalaas la waaye datu mel rek la dégg la li ma wax misra boo gisee ma tontu leen tontu bii dafa am lu tax mooy fooraayu oote ñii ne ay kilifa yi tariix bi lañ ñi ne kilifa lañ ci tariix bi dañoo ordine tijaan yëpp benn tijaan lañ tijaan yi benn classe lañ waaye di waaye itam foog si ne yëpp benn classe lañ am na ñoom waaw tijaan yi nga xam tijaanu ñeseen ak tijaanu siyeen ak tijaanu taaleen tijaan xam nga léegi xam nga boo toogee koo tollatul cër nga bëgg a war ne man maa moom ñoo tolloo cër wala maa ko sutti cër yooyu mën naa tax nga oote ay luus am na ci fooraayu oote kilifa ñenn ilaa na tijaane tabaqatun waaye datu wala fat la amoon nga neel léegi taay fa bi kuréel minaa ci moom xaalaa xayraa biran ñu ne amul waa kër diw sàngam ñoo kër ngir sàngam di nga loolu boobu lëmas la moo fi xew waaw ñeseen gënul Tiwaawoon gënul nangam la taale da nga am taale nangam waaye loolu jarul oote te nag tey woote gi mi ngi ina wala fat li taay fatu min ha ala taay fatu ñu ne waaw yéen lu tax ngeen wax yi moo tajee nañu dayoo bi man li Seex Tijaan mu ne man yaarifu ni wax ji moo tax gis nga de gis nga xam-xam ngay sukkandikoo xam-xam réeral la yow dégguloo man yaarifu ni wax ji ñoom Seex Tijaan def ne ku ma xam man rek nga may xam kon nag ñun ñëpp ay Tijaan lañ Seex Tijaan rek ngay xam kon ñun ñëpp ay Tijaan lañ comme Seex Tijaan lañ moo tajee naa man yaarifu ni wax ji léegi nag mutasaawi na ñu ne ko nag ñoo yëpp ñëpp a yem gannaaw Cheikh lii la wax ñëpp a yem waaye nag waa naa si naa dañoo fàtte anna kulla xaqiqatin naka bépp xaqiqa ka saalika ila xayri xaasa jëm ci lut loolu mi ne dawaa yi ci ay campagne
ñoom dañoo wax loolu fàtte naan xaqiqa amul gënante mota naa siina seen nga de seetal de dañuy dañoo fàtte wala dañuy fàtte loolu jublu mota naa siina aw naa siina dañuy fàttelu wala dañoo fàtte ne ñu ne ana kulla xaqiqatin ka salika ila xayri salika xaqiqa rek xaqatu muhammad ya xaqatu nangam xaqiqa ila xayri hasa mi ne dawa ay oote waaye loolu fu ñu nga xam ne mooy kilifa yooyu nga xam ne yoo xam yooyu rajaawun yaakaar fi ana hasal baab naka bunt boobu waa soxon ñu ne bunt bi kon dafa yaatu wa qawiyun te dafa dëgër li muaadati ali maatu molaana ndax bunt bi boobu fekk mbokki murtaneem yi ñoom ñi nga xam ne moom ministre yi fi mu agsi ci taxawaay ñu ne maatu molaana liñ am la ñëpp am ndaxte man yari fi wax ji ñu ne ndax lii nag mu ne ñu ne nag misri mu ne dañ ko lajee mooy buntu boo xam ne waqiyul li mu aarati ali mu'tamalaana dañ ko dëgër pour dëgër niñ mën a contrer waa mu'tamalaana dégg nga waalal aqal waaye la gën a néew fa innahu kon nag yuqaawi baynahuma dafay bokkale seen diggante wa yaqulu day wax arawaabitu yi takkalante maal xayri wal xayriyati dañoo bëgg a takkalante xayru ak xayriyatu te bokkuñ lii ak laa wala biteeg biir bëgg a takkalante niñ gisee ci biti rek ñun ñëpp dem nañ tijaan yi am nañ li jaasi tijaan ya ñu ngi wirde suba ngoon ñu ngi def nangam ñu bëgg a takkale xayru ak xayriyatu loolu d'accord na yéen a ngay wirde ñu ngay wasif i wirde ñu ngi wasifa am ngeen li jaasa am nañ li jaasa ijaasatu mutlaq ak ijaasatu muqayyad am nañ ko waaye nag am na leen loo xam ne buñ ca duggee nag ngeen xam ne sa léegi léegi am na buñ la mayee permis boo xam ne boo génnee Sénégal wala yem de boo ko def permis international kon nag même permis yi moo am permis boo xam ne moom am du génn frontière u Sénégal waaw national boo ko def international de yéen yëpp am ngeen permis nag bokkul de permis rek waaye permis bokkul nag ama naam naka ñu ndey fa ina ñun nata jaalu dañuy baanaa dañoo réerlu maandaraa lañ gis wamaa nasma ak lañ dégg ñun daal dañoo loolu ñuy wax dañoo mel nañu ko yëgut dañoo mel nañu ko déggut wanaa su boxoo dañ ko jàpp xadaman ne sax amul dañ jàppale li ñuy wax noonu seen wax ja du dara le annahu fil haqiqati boo seetee seen wax ci dëgg aadamoon du dara seen wax yooyu dañoo jàpp sax dañ koo kontewul sax dañ koo réeree fàtte ko jàppee ko ne sax du dara waxoo moom laa yeta jaawsu rombul fa nga xamante ni mooy seen wax dégg nga laa yeta jaawasu kuma ñoom ñaar jàlliwuñ loolu lu foofa lii laag laal ñoom rom la wa min naahi uxraa buñ xoolee beneen côté nag seen wax ja buñ ko xoolee côté bële passé wuñ lii ak laa mooy xëyru ak xëyriitu waaye buñ ko xoolee beneen côté wa inama wa ina ñun wa inni man usal dégg nga usalimu man
maa ngay nuyu xalal xaaji kan xalal xaaji Lex Mahmoud wa Seydou Mouhamad Makhtar maa ngay nuyu alxaaji Mahmoud ak Seydou Makhtar wa usakirukum maa ngi leen di fàttali bi anal walidata xam nga léegi c'est fàtt ciit nga si wax yooyu bàyyi naa xam nga moom du tiitaru ñun ñoom waa matuma la ñu am nangam seen wax ye xam naa ne am na beneen côté man nag bàyyi naa côté boobu maa ngi nuyu nag samay mbokk ak alaaji dégg nga mooy Maodo ak Seydi Mouhamad Makhtar wu usakirukum maa ngi leen sàdd bi ana maa ngi leen di fàttali bi ana walidata naka suñu yaay jigéen ja suñu yaay ja daa ay fatun ku néew dal la walam yetta jarada laxaa da nga ba tey bi maanaa wéragul daal walam yetta jaddada kon laxaa bi maanaa amul lu bees ci moom amul lu bees ci suñu yaay ji bi maanaa da ngeen ci xamul néew dal ga rek amul changement wala alhamdu yàlla moom cant mardi yun kuñ gërëm ko mardi yun ilal ilahu wal mawaddat walam yetta jaddada lahaa wala xam wala xam lu mardi yun ñu nga sant yàlla gërëm nañ ko ila anal mawaddat lu mooy mbëggeel nag ku lahaa dégg nga ma doo matun bi maanaa ila anal mawadata kullaha ma doo matun min kulu wëcci nag loolu nag mbëggeel gi daal dafa ñàkk ci côté bu nekk wa insaha même bu see wéree Seydou Mouhamad Makhtar an yesoora naa mu siyaariñu su fekkee ne wér na Seydou Mouhamad Makhtar nañu siyaar si wa yatafaqadu mu seet si al ahwaal mbiri bu dee mën na ko fala baasa ayu Mouhamad Makhtar bu dee mën naa ñëw seet si ñu xam nañ defee bàyyi kon ayut wa ilaa su fekk ko mënoon fala budda min rasulin mënta ñàkk rek mu yón ndaw wa irsaalin waa ak dégg nga mënta ñàkk mu yón ndaw ak lu mu yónni awuma wala ñaar yëpp nag bi maanaam danaa la ko indi léegi mu ngi ci paasu 18 bi dana dikk mu ñëw yónni wala su mënoon ñëw mu yónni loolu mooy wax ni min rasulin aw irsaalin aw huma mu andi yónne ndaw wala mu yónnee wala ñoom ñaar ma at waxaasa lii dégg nga lii kon nag loolu waarifun fiha baadul farxati lii de lu am la lu naat la maanaam lu am la baadul farxati gannaaw bi ma moom bi ma bigee li Mariam ci Mariam bég naa ci Mariam farfaratu mbégti nag fi Mauritanie ci Mauritanie maa ngi bég ci Mariam ak la nekk Mauritanie gaasal ami ci bi at laa yestamilu laa tamilu laa yestamilu bi maanaa bu mu jéng maanaa bu mu dem feneen xaliluha li nga xam ne man a fa xaliluha wax taaf la xaliluha lu mu néew néew jaru muy dem fenn na toog pour salaam Muhammad Misri léegi nag ma ngi ko biroon ci atam 1393 ci la ko defoon léegi nag lettre bi ñuy ci teg si xam nga wax nañu lu am solo fële nit ñi dikki de campagne tijaan rek la dégg nañ fi dëgg-dëgg yàlla nit ku lu mu amul te bëgg a tolloo ko am ka il faut mu añaan wala mu politique
loolu am na ci suñu pays bi ba tey nag gis ko la gën a nekk ci dëgg ëpp la xam-xam yow jàngoro nga ne waaye xam-xam pays bi soxlul xam-xam xam nga yow de yaa ñëw yàlla borom pays bi ne man moom laa bëgg ci yéen nga ne amul njëriñ xool seete kon yaa ngi contre yaa ngi añaan yi sax bay contre bàyyi bay yàqal bàyyi di waxoon yépp mi ngi fi am nag alhamdulilah maa ngi dem ci zingoor lettre bi dëgg su aalum lii de question buñ ma jox la xanil farq lan ma séparé baynal xalifati ka uutu ka wal maxluuf ak kam wuutu ka question la question la ci uutu ak kam uutu waa ci misri loolu mooy lan waalil farq bayna daari wal hadrati hadri yi lan mooy naana kër ak pays bayna loolu la ne bayna daarati wal hadrati lan mooy loolu kër ak pays léegi nag moom la ñu laaj seetal xam laajtekat bi alxalifa au lieu ma ne ko xilaafatu moo tax misir nag balaa ngay wax nag ki nga xam ne mooy administrateur bi da ngay xamal nag administration fan la nekk xilaafatu nag ba nga ko déggee ima benn xani ci fati turoo moo ut xalifa wànni ismi wala turwa melo moo ut tur moo ut xalifa wala tur moo ut xalifa awani saati wala nga ut saati ñii ñetti xilaafa yi moo fi nekk wuutu borom melo ca melo wala wuutu borom tur ca turam wala wuutu jëmm ci jëmmam su ko defee kër yi ñu ko abdu sifati abdu ismi ak abdu saati boo leen xoolee moo tax lii nag soo xamul nag yow nga gis ki nga xam ne dañ koo solal mbubb ma au lieu nga wax ne wax ci mbubb mi ngay wax ne ca borom mbubb ma xanaa balaa ngaa xëy yow xamuloo sax mbubb mi nan ngaa xëy borom mbubb mi kon nag lii xilaafa yi moo fi nekk nag su ko defee ne ñaari xilaafa yële day manifester te duñ ñu xam ko ndaxte buñ ne rasul xaq xamal ne moom dafa uutu waaye kenn du ko tuddee xalifa rasul lañ ko tuddee fële ñu ne xalifatu laahi kooka dana feeñ kër nag bu nekkee de xalifa au lieu ñu tuddee ko xalifatu ñu ne xalifatu tijaani ndax neex naa xam bu wax te nag boo dikkee doo ko wax ne doo ko tuddee xalifaat saat de xalifaat saat doo ko tuddee xalifa tijaani ko tuddee kon nag boo dikkee tey fekk tur nga xam ne moo la tudd nga tuddee ko yéen tudd ñàkk la tiggi lii mooy aadaabu tax bi ndaxte xalifatu laay kële dong la xalifatu is anani xalifatu tijaan yi yelantan xam dañoo war a laaj luy tijaan yi lu tax ñu tijaan yi te suñu tiiku tijaan yi tu même bu xamante ni na ma ko jamee sax xaw ma ko waaye war ngaa xam lu tax ñu ne ko tijaan yi tu ndaxte is anani xalifatu tijaan yi mawhibatan min amara nañ xeen fi bàyyi moo tax bàyyi ne man araada an yàq na man fale tuqtariki fi aqwali wal afali koo bëgg a ànd ak man na jaar ca damay waxee nga di ko waxee bu fekk asmaa mustarak laa dara xum tanaafusul faani nga xëccoo faani bàyyi bi nga xam ne muy bàyyi ngay wax yoo xamante ne ay set jan yi déet waxal fi yaa xamante ne boo fooxee moom mooy wax ju dëgg ba dëgg waaye xalifa bàyyi xalifa bi yàlla bàyyi xalifa bi yàlla xalifa nangam xalifa déedéet xalifa dañ ko war a xam ak maxluuf bi liñ bëgg a wax si nii kon nag misri yi ka koy laaj niwoom fa mu toll xoon dafa di ko puus niwo ba nag yore ko ci xilaafa nag
ani sifati waani ismi waani saati léegi nag boo demee ci xilaafatu ani sifati ak xilaafatu ismi ak xilaafatu saati doo ko tuddee xalifa xilaafa nga koy tuddee direction boo demee da nga war a indi institution yi xilaafatu boo ko def xalifatu fii nag boo fekkee xalifa bi nga jël ko rek tuddee ko xilaafatu ba da ngay indi problème léegi nag nit ñi mën nañoo xàmme nag ci ñàkk a dégg arab gi lan mooy xalifatu ak xilaafatu ak maxluuf ñett yi yépp dangaa war a xam nag boo koy wax ni mu tëddee kon buñ nekkee fële ay xilaafaat nga leen di tuddee mooy sifatan wa isman wa saatan amal ula bu ma la waxee bu njëkk ba nag mooy xilaafatu sifati fa tëjëliha tëjëlim ba ijaadiyun la ijaadiyun xam la mooy tëjëli ijaad mooy xam maanaa yaa dikka xam de moom xam de moom xam nga moom la kon xam de moom yow ma saam gii xam nga xam ak moom nga la saam gii nag de xilaafatu de moom nga nag de ka xam ne mooy maxluuf kon nag ijaad yi la min ay saalika ndax loola tax laa farqa bayna al xalifati wal maxluuf boobaa laa ilaaha illallaah boobaa bu dikkee de tëjëli boo xam ne ijaad yi la mooy xam de moom nga man laa xam ka xam ne moom mooy xalifa bi ak maxluuf bi ndax dafa dikkee ne moom waaw ku xam ne yaay moom yaay moomi moom nga yaay moom kon man ngaa xam ne moom nga ak moom na nga ñaat nu mu demee moo tax fii nag dafa ne kii goo xam ne ijaad yi la kon nag amul séparé bayna xalifati wal maxluuf faa ci moom li ana naf sa tëjëli ndax naf sa ma xam ne mooy naf sa tëjëli foofu moom xëy na martaba bu nekk di jëmmi martaba bi mooy naf sa tëjëli di jëmmi martaba ndax kon ndax am na séparé waa lii nii damaa bëgg li may wax dama ko wax di ko waxaat puisque dama ko wax bu bëgg a dee te am munoo jël ko maanaam nit ñi il faut nga indi leen wax koo xam ne moom lañ gëm ñu wax waxam jooje nag nga mën a nga mën a sukkandikoo foofu nag sax je kon nag ba ma ne huwa ak huwiyatu huwa ne moom jibril moom baaba kon baaba mooy moom nga waaye nag ñoom ndax teqale kon nag lii mën laa teqale bi nag mën nga ko teqale léegi nag kon nag liwee foofu nag moom bu njëkk ba le xalifa ba le moom ijaadiyun la ijaadi nag mooy ni ma la ko xanaa ka nga xam ne mooy moom ak moom nga kooka mooy ijaadi amul seqale kon nag le ana na sa tajali foo moom ay nut martabati kon waxal naa la kon nag foofu waa amal xilaafatu min al ismi nag buñ demee ci xilaafa ak ismu wax moom itam fala farqa amul séparé min jeetin côté bële boo ko xoolee ci ijaadi bi wa sama nekk dafa farqan beneen séparé min jeetin côté ak aaxara beneen moom boo ko xoolee ndax moom ñaari faas la am kële moom xilaafatu sifa bi amul ñaari côté xilaafab ismi mi nag dafa am deux faces boo ko xoolee ci côté bële amul séparé ndax xaqiqa la na kële nekkoon xaqiqa boo ko seetee côté bële am na benn wa min sama farqun min jeeti aqal lu tax ménage annaha tëjalil aadiyati boo ko xoolee tëjalil aadiya la kon boo ko xoolee nag buñ ne nag kenn ak kenne ak wéetaay na ma ko doon waxee kële kon kenn rek la kële ñu ne wéet rek la
kon boo ko xoolee ci côté bii ca côté bële day mel naa mu séparé ndax kenn mooy ku wét ki rek ci tuddin loolu moo bokk ni ko tuddee kër ñu ne kenn kii ñu ne wét kon fala farq amul séparé ko waaye wa min haysu annaha tajalil waahidiyati na soo ko fekkee nag moom mooy aadiya de waaye fekk mooy tajalil waahidiya te waaye dafoo ko dégg rek mooy léegi sifa bi dafa dikk ci sifa bi dikk nag ci tur wi boo xoolee sifa ak tur ñoo fi daje melo ak tur ñoo daje kon ñu ne tajalil waahidiya la soo ko xoolee nag ci biir taay nga ne kon nag amul séparé de soo ko xoolee nag melo ak tur ñoo fi daje nga daa benn lañ de benn lañ kenn ak benn lañ xam nga suukar ak ndox bay séparé woo man ngaa wax ne suukar ne ndox waaye ba suukar ne kuy ca ndox ba nga dikkee da nga wax ndox rek te nag boo mosee ca mos nga xam ne suukar ak ndox mu am ak suukar kon boo lee xoolee fële am séparé boo lee xoolee ci côté bële am na séparé ca mos ka nag doo ko xamee mbaa Jibril yaa ngi may dégg waay koy nag lii laa bëgg nag ci ñu xame ko nag këlee dafa tijji tëjali aadiyati fala farqa wa min aysu annaha tëjali waahidiyati minha hiya nisbatul farq nag boo demee ci waahidiya ba xam na nag benn nis boo xam ne nis bu farq la maanaam nisab moo tax fële la nisab bay gën lay génne nag alif yàq yëpp fiyaa nekk rek boo seetee nisba séparé ba man ci alif fiyaa fay fiyaa fa sifa yow alxilaafatu moo nekk rek xilaafatu wal ismu turwa comme almaxloofu mooy kañ wuutu ka booba nag boo seetee ne melowa day mooy xilaafatu waxuma xalifa ba de boo seetee kon nag turwa nga ne kii de moom lañ uutal bi maanaam moom lañ uutal kañ uutal xalifa ba kam uutal kii kuñ uutal kañ uutal ca xilaafa ga ñu ne baaje dem na ñu ne kan lañ fa uutal ñu ne doom bi kon nag kële ñu ne ko xalifa bi kale ñu ne ko kañ uutal ca ka fa nekkoon kon nag boo ko xoolee kon ñaari place toogee na ko moom bii nga xamante ni mooy tajali xalaafatu ismu bi boo ko seet dafa nekk moom ñaar dafa nekk ndax nekk na xalifa nekk na maxluuf fa min haysul maxluuf bu fekkee ni dafa nekk ca maxluufa nag fala farq amul uute ndaxte doom dañ ne du moomam bu fekk boo ko seetee maxluufa moo xalifa ba amuñ séparé fala farq wa min haysul xaalif boo ko seetee nag ca kuutal ga wuutu ga ak kuutal ga kon nag boo demee min haysu xaalif saara la amee alfarqa ñu ne luy xaalif mooy lan ka dikkoon ñu ne ko bàyyi dikk ñu ne ko doom am na wuute waaye nag wuutu nga ko dem wuutu ga rek wuutal ga amu ci wuute ndaxte liggéey la ka yërali ka nekkoon fa liggéey keneen dikk toog ca kon que police bu gàtt dikkoon police bu gudd dikk ñoom nag kon tey ñoo bokk benn melo bu ñu ne policier amul séparé waaye bu ñu leen xoolee nag fi que ñu ñëpp a toogi nag ca toogi ma ñu gis nag fauteuil bii njool mën na ca toog pour ndaw mën na ca toog waaye fauteuil bi nag police bu rëy bu dikk dañ ko koy kon nag buñ seetee kon nag fële amul uuti waaye nag min hay su xaarif nag foofu ngay gisee nag wuute ka kon nag saar dafay feeñ nag alfarqu lan mooy teqale wa tajliha ak tajli ba lu koy defe illaa
midaad yi lu mooy rek midaad yi na nga gisee ca daxaja xuuteeg daxaja rek la xuuteeg daxa boo ca seetee ca mbindin ya am na uute waaye nag ndoxam daxaja amut uute man ngaa bind kii ñu ne allahu nga bind kële ñu ne muhammad ci benn ndox mu jëlee ci benn daxa boo leen xoolee nag muhammad bu nekkee de xalifa bi moom nag boo ko seetee boo ko bindin ak allahu waaye nag boo xoolee ci xaraf yi man ngaa xool ne allahu ñaata araf la ñeent waaw muhammad ñaata araf la ñeent kon day uuti nañ file ci feeñ bi waaye nag ca ñeenti araf yi nag ñeenti taxawaay ba utiwul ñeent du ma ñeent rek loolu dama la ko woon bi maanaam dama ci xaw a coppite tuuti nga xaw ko xool moo tax boo ne laa ilaha illallah muy la fukki araf ak ñaar nga ne muhammad rasulullah muy la fukk ak ñaar fekk nag kenn ku ci nekk am na koo làkk ca biir nag ndaxte laaha ak muhammadu kenn ku ne muhammadu am na si guñ ca def si dëgg bokk nag mbind ma laaha am na alim gu fa nekk te ki njàngale kon nag ndi ko juróom fa nekk kat même boo gisul juróomam fa kon nag léeg-léeg nga gis ne koo xamante ni maa ngi ko gis benn waaye boo xamante ni day woote moom kii buy dem ci taalib li lay def taalib yi xoola xam nga mu ne alif laam ha sakkiir waaw loolu kay boo nee sax xam nañ ko waaye nag ana muhammad gi wan ma muhammad gi nag ñu ne muhammad mooy miim bopp bi mooy nangam déet bopp bul ko tuddee bopp kay miim kay du bopp miim boo koy bind foofu naa moom nga njëkk a bind waaye du bopp bi da ndax miim yow bopp dafa taxaw te miim dafa jaar ni ndax dañoo gàllanal moo tax gi mari boo ko indee ci ay xaraf day galgal setal ñoom ni ngay wane ñooy galgalante daanu xante waaw bu ko defee du mën a dox mukk kon nag nii la nekkee ilaal midaad yi la farqa fii wa tajliha ijaadi la boo tëggee ci ijaadi woo moom farqaha soo ko seetee moom tëjali ijaadim la maanaam xam nga ak xamee ga loolu boo ko tekkee wa amal xilaafatu naka xilaafa li nga xam ne baqee des na fiyaa ci moom alfarq xilaafatu moo fa nekk nag almutlax boo seetee maxloof boobu moo am bëri léegi nag boo demee ca xilaafa alfarqu almutlax min haysiyatayn ci ñaari côté boo ko seetee wala farqa fiha min haysiyatin boo ko xoolee ci benn côté boo xoolee ca fa nga xamee ca dégg la ca ñaar gala ca dégg kon mën ngaa wax ne dégg wala farqa fiha min haysul haysiyatin ci benn haysu mooy boo ne ba ne ca benn ba amul séparé ca boo ne ca ñaar ña mooy waxi déetu ba boo ko xoolee am na séparé foo nisbatu sifati la mën a ànd sifa bi naa coom woo nisbatu ismi ak nisbatu isma ay dem moom mii ba mu dikkee ci waay dem bi am na ñaari laaj bële mën a ànd ak sifa ba bële mën a ànd ak tur bi moom mii nga xam ne mooy maxluq dikk na am ñaari ay dem ba tey minha wa ama nisbatu naka côté ba al mujarradatu nga xam ne moom dafa rafetlu war a asifati nga xam ne ma nga nekk ca gannaaw tur wa wal ismi ak bi nga xam ne ma nga ci nekk ca gannaaw gannaaw melo ak tur la ñu ngi bëgg wax loo xam ne moom mënu ma ko leeral nisba ak ismi nga xam ne aydan bi nga xam ne minha wa amma nisbatu al mujarradatu war a asifati wal ismi dafa am beneen nisba boo xamante ni moom dafa set wécc dafa sumeeku moom ma nga ca gannaaw melowa ak turwa hoya moom xaynul maxloof yi moom it ma nga nekk aynul maxloof
jëmmi kuñ utal la wala farqa fiha moom amul séparé moom mooy xam ne moom nis bi nga xam ne dafa nis boo xam ne dafa sumee ko set wecc nekk ca gannaaw melo ak turwa moom itam moom maxloof bi ak jëmi maxloof xam nga dafa am kuñ wuutal ka ak ka jëmal ka nga xam ne moo jëmal maxloof bi nag mooy koo xam ne moom du tur du melo du tur fala wala farqa fiha man amuloo man séparé moom soo demee bëgg koo tuddee melo mu ne du ma melo de nga bëgg koo tuddee tur mu ne du ma tur de yow yaay kan nag maay man ndaxte moom nga dégg nag walilaahi xalfal ismi wal wasfi masaru mi ngi dig si xam naa boo tam wax si ko sa fii kon nag wa amal xadrat nag xam nga léegi coupé na ko foofu dagg naa foofu ndax dafa maa laaj ne xadrat ak daairatu la ko doon lan mooy xadrat ak daairatu damaa ko jumoon fa ne ko daairatu la ko wax ndax min ma yàqoon lan mooy pay bi ak lan mooy daaira bi kon nag léegi wax naa la kon nag ñaar ñi nga xamante ni kon nag xilaafa ba ak maxloof ba ak ki nga xam ne mooy xaynul maxloof jëmmi maxloof léegi nag mu nekk nag moo tax aynu maxloof bii nag mooy koo xamante ni ba tey duñ wax mbiram ñaar ñeneen la ñuy wax rek ñu manifesté mooy sifa ak ismu rek waaye aynu maxluuf nag dëgg-dëgg yàlla nag nee ko da wax nag waamaal adratu wa daairatu fokki laahuma kum doon ci ñoom ñaar yo obaru dañ ko tegaat ñoom du oxra man ngaa jëlee daaira ne ko xadratu man ngaa jëlee xadratu ne ko daairatu daairatu mooy firi tourné kaay xadratu teewee kaay kon nag yëpp wa daairatu léegi nag mu ne dégg nga aqrabu lil maxsuus nag gis nga seetal laa ni mu ko jox rek baagi rek wa daayir aqrabu lil maxsuus nag boo ne daayir nag moo gën a jege kañ jagle indi man ndaxte boo ne daayira bi mi ngi mel nag ki nga xam ne moo yore de suyerul bi ndaxte kër foo borom kër li wax borom kër day kër yi xam nga rek boo ne kër ak borom kër ak kër gi ak nga xamante ne ñu ne teewaay bi fii de mooy dëkkuwaay bi xam nga dëkkuwaay ak kër xam nga dëkkuwaay bi kon boo ne kër moo gën a jege borom kër maa dégg nga wax ji kon nag loolu lañ nekk nag dëkkuwaay bi mooy xadra bi kër gi mooy dëkkuwaay bi boo ne kii mooy borom kër gi nag kon boo ko tuddee kër gi moo gën a jege borom kër gi aqrabu lil maxsuus yi xen fi man nag fan naa xoolu kon nag daa wax ne alxadraatu xamsun la yi nga xam ne ci day dëkkuwaay yi day juróom lañ wala naqul daa xam ne adawayru xamsun lañ la ilaha illallah man nañu wax ne di nga dëkkuwaay yi day juróom lañ waaye doo wax ne daayira yi day juróom lañ man ngaa wax ne kër yi dëkkuwaay yi juróom lañ waaye nag ki nga xam ne mooy borom kër gi doo wax ne borom kër yi juróom lañ ndaxte benn borom kër moo am juróomi kër kon man ngaa wax dëkkuwaay juróom lañ de waaye borom kër gi day kenn doo wax ne juróomi borom kër moo tax kër gi kat borom du gis fi man yeri fu ni booba nag juróomi xadraat yii wala yàgg naa wax ni xaaxóot du pay kenn lu mooy kay nga xam ne mooy numéro 2 rek la ñu ko xamal fa ma ko jëlee man nag mooy xaddu siri ak aadiya moo fa bokk nekk kon nag moom mooy saayu mooy bartuga moom mooy daw ca buttool mooy daw ci sóor kooka nag doo dikk fekk tey ka nekk ci këri kaw kër ga ca kaw ga nga nekk ko ci kër ga ca kaw ga ak kër yi ca teeru nga naan ko yow kat yow fële nga dooyee borom kër waa jëre te kat lii nii boo seetee xusóor yi
samay dëkkuwaay Madina Saamun Koosun wa Taybatu wa Kawlaxu xattu yaa bi sikri la si kamoon seetal lii li mu rek samay pale Madina Saam Koosi Tayba Kawlax nag mooy ci laay dundee sikkur ndaxte tey boo ne Kawlax rek ëmb na yépp léegi nag kan mooy Kawlax mooy xilaafu ndaxte muntaha duniyaa du mooy foofu lii nag mooy wax loo xamante ni soo ko waxee muy junj goo xam ne mën ngaa jiji ndax fii moom hadaraat yàlla du dëkkee hadaraat daayira yàlla du dëkkee daayira léegi nag soo jëlee nag ne yàlla moo dikk tey dëkk koos dëkk déedéet yàlla dëkk ko koos yàlla dëkk dëkk léegi kay ki nga xam ne mooy mësër bi nga xam ne mooy mësëru xaynu maxluuf mësëram ba moo am ay feeñekuwaay mën naa bëri waaye nag mutasaay mën naa moom moo tax tànk demuñ ba xam ne mutasaay du yàlla almasaay mutasaay léegi nag nga dem masaay ba na nga tuddee ko yàlla ndax mën naa baax waaye nañ yem nag foo xamante ni boo dikkee ci mësër bul sawar bëgg say taalibe nga def mësër bi mooy diw mësër bi nanga mooy ne nanga mooy bàyyi nanga mooy sëriñ sàngam nanga mooy nangam comme nit ñi comme tàmm tey bëgg a wax sa taalibe yi tey mel na ni koy ut bàyyi tey fii la nekk waaw léegi nag ndax bàyyi tey fu mu dëkkee ndax Madina la wala Koosi la wala Kawlax la ndax wala Koosi la wala Tayba la wala Kawlax la man de kër gu ma ko moom la su wëral juróomi kër yëpp tey ndax da nga ko fa gis te pourtant nag léegi nag moom ma nga fa xamante ne ma nga fa foo dem fekk fa yow yaa xam nag léegi nag lan moo juróom pays yi juróom ndax xataa juróom pays passé na ko xaaxul laahu jawra mën a kon ndax ba fi may wax ak yow ndax borom kër gi génn na juróomi kër yi génn ko waaw kon nag léegi yow ana borom kër gu bees bi am si man yari funi man doo nga fi nekkoon nag ba nga demoon ci démboon ñu naan fële naan 1 2 3 4 5 yooyu yëpp benn 1 moo dikk ci 1 nga def ci 1 rek man yari funi waaye wax di laa waxaaye ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh